الحمد لله الذي بعث محمد بن عبد الله فكان ميلاديا والأخلاق الكريمة وصلى الله وسلامه عليه وبعد إخوة الإيمان كان الزمان قبل مولده في ظلام دامس وجور فاحش وعدوان دامغ في ذلك العصر ظهر محمد بن عبد الله الذي بمولده ولد الهدى ولبس الذهب ثوب الجديد ودفن الظلام ولاح عصر الجديد وقال الكل عن دين لدين صلى الله عليه وسلم بقي جنا بما سنت يا الله ميغا خامتيني بي مو ني يوني محمد صلى الله عليه وسلم ngir suñu lepp baax ndax ga dem aduna ci len nité am djukko yu tedd ci len ko ragné lu ñëk mu ñew jamono jamono dafa la demone feris toñ lembe jamono nonel bu ko ci jamono bobu ci la yonenti bi sallallahu alaihi wasallam gane aduna ci ganen bi mu gane aduna ci lo ñu juddo ci la jamono sole mbubu sanse ñu das bo xol sul la dem ak ñaawti mu commencé di leral fe ci penku bi leer air bu bes yaronte bobu sallallahu alaihi wasallam mo jene nit ñoo ñu ci jamono ci jamono bobu jene len ci bokkal ak yalla indi len ci tew ci wetal yalla ko ko la wéram tew ginnaw su la besam di jot bi mu gane ko nat ñaanam nañu yalla ne yalla lañu fekk diwa ba la jaanu ko won ahankay yalla lañu fekk wat diwa waye nak diwon biñu ñaanal yalla ba may ñu ko bañu fekke ko lan lañ fi def ci li yalla bëgg ak lan lañ fi bëti li yalla té yalla fekk diwon baax la yalla ñu ko ñaanaloon ñuko ñaanal moko man defal na la waaw nak fukki wër ak ñaar yoy lan nga ci def ci li la sante lan nga ci bal ci li la téré wa su fekke tene li la sante defo ko won lim la téré won bayu lobo joge fi mo fi gën tok fi su fekkenti ne amul won téwlu bo tol ni fi ñu tok ci wër wi yalla am yeb yeb gogu téwlu bo ñaar yalla yalla ñu may ñu fekke jëw te bu déwal ni ñu yok ci suñ digënté suñ borom ci ay santanel te bay ay téré yalla yalla ko ya wata dima laqad faqal khalqa khalqa wa khuluqa yunus bi sallallahu alaihi wasallam mo gotti mo fete ko lu yalla bind ci bind ni yalla li yalla bind yeb yunus be ci dak waye li yalla bind yeb mo tudde motax imam al-busri ne ko faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi 'ilmin wa fi karamin imam al-busri neena waxul yonenti bi mo gëm ñep mais yonenti yalla sélectionné muhammad sallallahu alayhi wasallam ci gëm mo len gëm ci bind mo len gëm ci jikko wa lam yudanuhu fi 'ilmin wa fi karamin kenn jégué ko ci xam kenn jégué ko ci tabé ki lañu yalla sété ndax mérito lañ ci bi ñu yalla
نقض الإنسانية جمعا ودعاه إلى نبذ الرذيلة وإلى تحلي بالأخلاق الفاضلة بمجبنا لجمعنا نعوة لأول تندان وجفنكو من التقل المجسوف لجمعنا رفعون منجم أبو mu yëkëti ko bu fonk ko bam sét ba ñëpp seen ko mu yar ko nag mi ngi ñu jëfandi ko leen ixwatal iman jaa hada rasulul karim li taxiri majidda ardu wa taarix bi nuril iman wa tawxidi rahman wa bana ummatan mutamasikatin judran amiqatal arkan fi fatratin wajizatin hadama xilaalaha al awtan wa adala al awsaq wal ardan أخرجه من ظلمات الجهل إلى نور الهداية والعرفان. يونس بن صلى الله عليه وسلم من يوم غير صبي كانوا أمنا صبي تاع السوا لوك صبي ليرم جميع الله أبو يتلو يالله متبخ kër bo xamanteni bi amul benn ñepp jappalo ni tabax bi jappalo ni mbir bi ci bâtiment bi jappalante mu tabax kër bo xamanteni bi ñom ñepp non lañu mel mo hadithu al muslimu aqulu muslim mu ne julit ni ñepp ay bokk rek ki li muy yagali ci jamono mo fi def lo xamanteni bi aduna tuddu du fi jog luñ fi yok amatu fi mais luñ fi fatali diko bessal amna fi lu fi yeralti bi waron def rek def na sallallahu alaihi wasallam lu fi waron wax wax na fi li fi dess nak moy di fatali da ayo wa jaa ba yalla ko ayyuma akmal tuya motax luñ fi soxati amatu fi waye luñ fi fatali nak man la fe nek motax mu denkani won ne yeen ñi fexé ba gis ma degguma jangalé ngeen xam li ma jangalé na ngeen fexé ba deggu ko xam ko su ngeen fexé ba li def ni ngeen yëm ko jotali ci ñi nga xamanteni amul won ci ñoom pour mu am ci ñoom yeenat bokk sallallahu alayhi wasallam ci dir bu gatt bobu ci la mabbu liñ fi tabaxone lepp te baax tabax fi tabax bo xamanteni bi ila an yarisallahu ardam man alayha du fi jog fi aduna di tukki lim fi baye du fi jog waye liñ fi defon te baax ñep kérok dindi nako li nga xamanteni bi ñoo genn jangaleem nak ñoo jema delu ci wat lool benn par benn hatta hadi umma على الصدق في القول والصدق في العمل وجعل الصدق مفتاح الخير والنجاح وعنوان تقدم هذه الأمة ورقيها وعظمتها بل مصدر كرامتها يونتي بابو صلى الله عليه وسلم مونيا خير بن دنكلين اس سيتي نيكاني لا تي خير بن نيك خير بن دب تي بو نيي واخ ني نيك خير بن دب تي بو نيي جيف mu def deug ci bokkum ak dembu moy tiabi yiw ak reissure ak adresse avancement au terre bi ak yokute mi ngi ci dembu ba ci la terangam sax mi ngi nek ci dembu yalla yalla bo lek ni dembu ikhwatul iman laqad karasa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala takmini ummatin shi'aruha as-sidq wal ikhlas عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر والبر يهدي إلى الجنة وما يزال العبد يصدق ويتحرى الصدق حتى يتبع عند الله صديقا ينتبه صلى الله عليه وسلم دندم يب دوكو ساكريفيون pour préparer quel mot comme entité lañ leen di xamé moy dëgg ak sel dundam yépp ci li la ko def
yalla ci abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu mu jele ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam muné lu mana am ak fu ngeen mana nek ak ci lu ngeen mana nek na ngeen nek ci deuk ade ko bisse ko ñak na deuk ko am na deuk ndax la deuk de yobbu nit ki ci baax mbar la yobbu nit ki adja xolal bare ni mo plan yi ci ñaari ba mu len degeen nek nit ñu deuk su ngeen deggo deug da la len xëc yobbu len ba nga ag ci mbax bu len mbax jappé du len bayyi mukk te du len adja mbokk yi ki mo bari ak ñu war ko fatali wa lan lañ jël ci yobul deug bo ak baax bo kër bo xamanteni ni war rek kër bo xamanteni kacior rek bu la la do kër ni ñu mel nga def kër bu dul wax deug kër muy war te mu defal ñu ñaari baax ñu war ko jëfëndiko pour ag ci adjalé yalla ya am na yalla من ولا يزال العبد يصدق ويتأمر بالصدق حتى يتبع عند الله صديقا من غيست باط دغ بو مييست بغي نين دغ من دغ كو تي جاب دغ دا لا يوب باغا حق تي يالا يالا ني بول لا تي دغ نيو يالا تي يالا بو جالا ني عبد الله بن عمر واخنا لا يرت بي صلى الله عليه وسلم نين نيت اربع من كن فيه كان منافقا خالصا ومن كان فيه خلة من النار كانت فيه خلة من النفاق حتى يدعى صلى الله عليه وسلم نين نيت كوم نيك تي ياو كومو داجالي كو داجالي كوم داجي تي ياو نافق نغا 100% يالو يالو سبحان الله مو نيكو تي ام بن ماندال am nga matar nga nafiq ba kera bakoy ba ñu ne ko sallallahu alayhi wasallam matar nga yoyu yalla mu ne ila hadatha kaza ko xamantene ki lu mbax du deug buy wax la kacc rek nako farmal nako suuga ba ñepp jéggu ko tassara ko rek nako rek mu ta nopi te mën ta ñàkk a wax te buy wax du wax dëgg yàlla ci yàlla mu ne wa ida ahada xadara soo fasantee moom kóllëre mu war la wa ida waada axlafa lum la wax du ko def wa ida ahada xadara su fasantee yow kóllëre war la lum la dit du ko def wa ida xaasama fajara su xuloo muy wax la ca gannaaw dëgg waxuma ku am mandarga nafeq mais ay nafeq pire bari sénégal parce que néew nañu mën a yëkkati seen loxo te ñeenti mandarga yi dajewul ci ñoom koo xamante ki bu waxee fen su wëlalantee yow war la soo ko wooloo soo ko di su la diggee du ko def te su xuloyee fen lii ku mu nekkul ci am nga ci daal mu ne nag ku daje ñeent yi daje nafeq pire la ku yor benn ci yi am nga mandarga nafeq yalla yalla mo soti man rek yalla la khayra fi muslimin la khuluqa wala bi takhallaq bi akhlaqi karima ja'ala allah min alladhina yastamuna qawla fa yattabi'una ahsana alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd ikhwatal iman wulida bi miladihi al-huda wal birr was sidq wal ikhlas wal wafa wal karam was shaja'a wat tuqa wat taqwa wal 'amal wal ihsan wal 'afaf wal ghina ina bi masalati yalla ñu ci yarantum bobu sallallahu alayhi wasallam bi nga xamanteni bi mu gane aduna la djub djuddu ci la la djub
ci la bax juddu ci la deug juddu ci la sel juddu ci la matal kol dara juddu ci la tabe juddu njambar juddu ci ragal yalla febu juddu ci marte ak rafetal ak febu ak doy juddu yi moy juddu yi julit kero bi sallallahu alaihi wasallam ñewé aduna la ni daal su fi amone tam rafon na mu ñew bessala motax ahmad shawqi da ko wuli dal guda fal ka'inatu diya wa fam zabana tabassum wa sala mu ne ko bi nga gane aduna le djub djub wa le am mu ne lool ci aduna lool ci aduna rek gis ci sa mandar ba ñew ci aduna gis nga bimu ñewé aduna bukki xam nga ne ko fu mu fekk gatt xal wala bay ray ko kéro bukki ak xal ko akolaat nañu bukki won xar won ko ginnaw dem ñaadam ñaadam jox di ba gess ñu xana ci du bukki mu na ko mana kay mu na ko lutax defo sa manin mu na ko teyle yonent bi ciut sawal yow nga bokku ci yow bi nit mu bokku ci yow yow momu tay ji nit mu la wol mu ro wol sax sax lan lañu mëna jàng ci ci doon moy al muslim man salim al muslim mo na min yadihi wal lisan mu jangal lu kat ku deg xam ku mëna wax te deg jamono te xam ni mi waxal mu ne ku bëgg xam dal julit nu muy mel mu ne na fexé be nit ñi mucc ci loxom mucc ci lamina ku nit ñi mucc ci ñi ci julit ñi nga bok ku nit ñi mucc ci ñi ya tuddu sa bop julit waye bop lu sallallahu alaihi wasallam motax yalla ne ci melokan yoy mo wax legi motax yalla ne inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun borom bi neena yalla joxe na digal te dañ ko wara jëfé lan la joxe digal ma digal ku diglé yalla dañ ko wara jëfé sëriñ bi diglé won yalla diglé lan la diglé néna nañu ma wal ihsani ak bu ñuy def lu ñuy def na rafet wa ita'i dhil qurba te ñuy jox mbokk gi wayena ami fashay wal munkar tanu bay di wax du bor ak def ko mune ya adiko yalla neena ka digal la di ni joxe na ko jeffele ko la la ko tazakawna ngir ngeen nam ci jere jere parce que wax boko deglo te deglo ko amul jere deg gi moy ya nga deg ma nga wax mais deg gi nak moy jeffe gi deg ak deglu ko يلم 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 وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال أيضا هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم يا أيها الذين آمنوا ينجم يلم كونوا مع الصادقين اتقوا الله رجلا يلم مولى سلطان دفل الله يرجم لمتر بلم mu ne bu boba nak wa kunu ma sadiqina fu ngeen man ti nek bu ngeen di wut bu ngeen di andal andal le na ku deug na nga seen ñu deug ñu nek ci deug fu ñu nek nga andal ñoo kon ku andal ku deug lu lay dor ku deug wut yalla nak neena li ma leen di digal na ngeen deug hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum bu al-akhirah mune hada tayji ci al-akhirah yow moy bis bi nga xamantene yanfa'u dana jarim as-sadiqina ñe nekkon ci deug ci allah jagna ci do xum sen deug gi tay dara tay leen di amal ngeen xam nga bu liggey joté ci liggey ba jox ko salaire mu def ci bosa yow la ki melni ba tokke kër ga bu jog jog auto garage ñu laaj pass est ce yow nek
di winé pass 5000 dañu gën 5000 rek joxe jël plaas waye di gën yoké pass bu am cher di gën def yéeg li dédé dama liggéey wu def paré waru ko mané haala yow mu yalla faaw salatu nasiko ja'alna allah nasadiq wa qala sallallahu alayhi wa sallam ittaqilla haythu ma kunt wa bil hasanat as-sayyi'ata tamhuha wa qala innas bi khuluqin hasan sallallahu alayhi wa sallam neena ragal len yalla fu ngeen meuna nek buñ nek buñ ragal yalla ci juwani te buñ genné ku nek fa nga nek nga mel neneen liñu mel ci biir juwani liñuy yeb ak itam ñu dajé fi fu ñu dem lañ nek mel am yeb yeb ko fi tolo ku nek xajjo na sa morom wala fi xatta mais ku nek ñu fa sa morom mbokk mune buñu genné nañ mel mune nak bu recc la ci amé bañ def lu ñu téré nañ ko tour ba paré def lu baax mune nak bo jëfëlante ak nit ñi na nga jëfëlante ak ñom ci jukku ci rafet nit jukku gis nga nabi sallallahu alayhi wasallam bor mas na dox digg na am jukku bu rafet suñuy wax qualité yi nekk ci mom dañoo bëgg ku koy amal tako mom ku ko amul nga jël ko mas na am bor bu doxon digënté ak benn way ñu ne benn yéwo mu dajé ak mom mu koño diko fayé ko koño yéne sallallahu alayhi wasallam Omar ñu ko téma def lool ko ci ngeen ko ñu mu ne ko Omar bu ñi da koy wax na laaj ci aram bu rafet ta nga wax mo fay ko ñe ko kenn du fayé ko bor bi ko ñi waye ñe ko fayal bor bi ndax su mu fayé kenn du ko ñi ki lañu yalla wax ne bo in tutiyahu tatatu ko tek sa tank ci tankam rek melni do melni mom la mais da nga am ci lim yoro kenn mo te melni mom waye ku jema melni mom nak am lo ci yoro yalla ko yalla yoro inna ajmal shay'in yatajammalu bil muslim fi hadhihi al-haya al-ihtida'u bi siratihi wa la yanam dhalik illa bi taqwallahi wa husnil khuluq li ëpp solo ci jamono bi ñu nek ci li ab julit mëna gisé ak taaram ci aduna bi amu lu ci gën rayyat bi sallallahu alayhi wasallam ci jukku ci limu dund fexé ba xam si rayyat